asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp ñu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole defal ñu àdduna ak alaaxira ala kulli xaalin seen jataayu asraar ki leen ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar tey nag ñu ñëw ak yéen ci jataay bu am solo muy jotaay boo xam ne dañeen ci jox secret bu jëm ci wàllu ubbeeku secret bu mag muy taslamun jëm ci xaalis ñu ngi leen jéggulu bu baax nag ci gëj gi leen ko ca defal vidéo ngir ne fan yi dañoo xawoon a jàpp lool waaye suñu xel ak suñu xalaat yëpp muy ci yéen ñi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel waxtu mu ne di teewlu xam-xam yi ñuy joxe incha allah kon tey ñu tàmbali leeral sirru bi nag sirru la bu gaaw ci xëcc xaalis ak faj aajo mboolem aajo yi ak xëcc alali àdduna yi muy sirru sar yoon la jël fidda wa qadar aaja wa amwaali dunya incha allah secret bi nag nii lañ koy jëfandikoo bu ngeen xoolee mbokk yi xaatim baat bii di taslamun tazamun indi nañ ci ñaari xaatim yoo xam ni dafa am baytu xaal incha allahu taala ñaari xaatim moom dafa am baytu xaal bu ko defee nag ci xaatim bu njëkk bi ci mim bu njëkk bi xaatim boobu ci la ñuy def sa tur ci ngay def sa tur yow mi nga xam ne yaay jëfandikoo xawaatim bi ndax boo xoolee baat bi taslamun tazamun ñaari mim la am mooy mim gu digg doomi ak mim gu mujj gi mim gu digg doomi mooy mim gi nga xam ne moo njëkk noonu ci baytu xaal bi wax naa ci nga def sa tur yow mi nga xam ni yaay sàkku sa yaay ñaan yàlla ci aajo su ko defee nag boo xoolee miim boobu xaatim bi li ci dem foo ko wàcc daf laa war a jox 960 moo tolloog nasrun minallahi wa fatun rek boo jamee nasrun minallahi wa fatun moo la jox 960 moo dem ci biir miim gu njëkk boobu muy xaatim bi nga xam ne ci nga def sa tur moo toll ak tur yàlla bi nga xam ne moom la ñuy wax xaniyu waaw moo toll ak tur yàlla bi ñuy wax xaniyu incha allahu taala kon yaakaar naa loolu leer na bu baax te tur yàlla bi ñuy wax xaniyu nag lu am solo la kon lii day solo bu am solo su ko defee nag beneen miim gi miim bu mujj bi xaatim boobu dañ def ci baytu xaal bi alxaaja te mooy aajo bi nga am foofu nga koy def incha allahu taala nga xam ne même bu njëkk ba ci ngay def sa tur waaye même bu mujj bi ci ngay def sa aajo xaatim boobu nag day xaatim bu am solo lool waaw ñaari xaatim yëpp boo ko boolee ndax même bu mujj bi nga xam ne ci ngay def sa aajo yow mi ñaan yàlla aajo soo xoolee ci baytu xaal bi fi ngay def aajo bi soo wàccee xaatim boobu mooy baytu xaal bi nga xam alaaja la boo wàccee xaatim boobu foo ko wàcce daf lay jox 1000 mooy junni waaw foo ko wàcc da lay jox junni nag moo toll ak tur yàlla bi ñuy wax moo nii moo tax ca bu ñëwee ci sirru ba da ngeen xam da ngeen gën a comprendre sirru bi incha allahu taala su ko defee foofa daf lay jox boo foo ko wàcc daf lay jox moo nii nga xam ne ñaari xaatim yi nga xam ne moo dem ci ñaari miim yi xanniyu la ak moo nii xanniyu ak moo nii kon ku ne xam ne ci yéen lii lu war a gaaw lool la ci faj aajo incha allahu taala kon ca mim bu njëkk ba ci ngay def sa tur mim bu mujj bi ci baytu xaal bi nga def ci xaatim boobu nga def ci aajo bi nga am bu fekkee ne dangay ñaan yàlla ci xaalis rek mën nga faa dugal fidda wala nga aajo def fa 175 incha allahu taala ñu leeral leen nag sikkar bi incha allah su ko defee nag niñ koy sikkaree moo nekk nii dangay sikkar astaghfirullah 100 te mooy téeméeri yoon sa doon nabi 100 mooy téeméeri yoon mooy ubbikaay su ko defee nag nga sikkar suratul ixlaas day am sikkar bi suratul ixlaas 70 zikkar yaa xaniyu yaa muxni 2134 yaa xaniyu yaa muxni 2134 ak sikkar ismo bi mooy taslamun nga sikkar ko 972 min adadu suratul ixlaas lii moom lañ koy sikkaree incha allahu taala ñu du ko sikkar nag ba mu mat juróom-ñetti fan yu toftaloo incha allah lii daal képp ko def aaj joo ci ñaan moo xam xaalis la moo xam lu mu doon ci xeeti alal yi
ci xeet aajo yi incha allahu taala yàlla dina defal loolu ci lu gaaw a gaaw incha allah. am na sarax nag boo xam ne ko yittewoo ko ne day woote bu wootee mu am lu barkeeloo su ko defee ñu jox ko sarax bi incha allahu taala. bu ko defee sarax bi dana ko dooleel ba képp ko jëfandikoo dana am barkete gaaw lool incha allahu taala. jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.